bismillahi irrahmani irrahim wal aadiyaati dabhan yàlla miy giñ ci lu ko neex ci mbindeefam te tere jaam yi ñu giñ ci lu dul yàlla ci lamiñu yonentam bu tedd bi man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut ku bëgg a giñ ci yéen na giñ ci yàlla mbaa mu noppi bu mu giñ ci baayam bu mu giñ ci doomam ak alalam ak lennam bu mu ca giñ lu dul wal giñ ci yàlla yàlla nag moom mi aji bind ji nag moo commandé te kenn commandé wu ko moom lu ko soob giñe ci ay mbindeefam kon nag saar yu bari ngi xam ngeen ni daananu jaar wal mursalaati dégg nga nangama ki nangam ak lu nekk rek aywa wal aadiyaati giñ naa ci fas yi jihaat yiy daw adal faras mooy daw na aadiyatu alxaylul aadiyatu fas yay daw al aadiyaat maanaam juyuusi lislaam ya yàlla giñ na ci fas yooyey daw ci iznillahi di jihaat ak te taxawal diine yàlla dabxan maanaam di xuux nga dégg sawtu ajwaafiha ida adat baatu fas yi bu dee daw ci biir bi da xuux ñaq fas ak loolu mooy dabx dubaax dabxan maanaam tadbaxu dabxan fas yey daw di xuux gi ci waxi noonu fal muuriyaati ñuy xóoyal xeer yi bu ñu dee daw xóoyal safara bu jógee ci xeer yi da daan am xad xan ci fëgg bu fëggee wey ci suuf bu tàng bi foofu muy xóoy loolu nag bu dee guddi la koy def fal mughiraati tey ña nga xam ne dañuy song ab dëkk subhan ci suba teel maanaam juyoosi arab dafa aada woon bu dee xeexee ki noonam day dox ca guddi dox leen ba nga xam ne ba ñee di toll di fa ñuy bu ñu dikkee ba jub dëkk ba te guddi gi des ñu daal di yàq mu noonu yastarixun ñu noppilu foofu ba nga xam ni bu jant bi tolloo ci toj rek ñu song waa dëkk ba nit ñi di yeewu xippet xam nga kuy door a yeewu càgganteem préparé wul dara góor ay moroomi góoram ni jarañ ci pénc meeg seen i jaas ak seen i fas loolu tiit moom foofu moo doon waxtul igaara mooy waxtu fenku jant moo tax mu ni fal mughiraati ñay song ab dëkk subhan ci suba ya loolu rëy na dayoom ci lislaam moo tax yàlla fonk na ko ba giñ na ci fa asar na bihi ñuy yëngal ca place booba ñu jeqi fa naq an ab pënd fas dafa mën a yëngatu waxtu uppa xare pënd ba day jëm ba ci asamaan ba mujj dootoo gis kenn xare yu jëkk yooyu naq an fa wasat na bihi jaman ñu tëbbal ko ci biiru pënd boobee ñu sarxal ko ci biir am mbooloo ma ñuy xeex jam an min al aduwi dégg nga ndax dañuy dem ba dikk ca digg mbooloo ma ak pënd boobu lu yàlla giñ yooyu daal rëy na ndax giñ gi ci yàlla giñ rek moo lay xamal ni yàlla du giñ ci lu tuuti de kon lii wës noom bu doon lu ñuy peese ci poids bi l'islam dana diis fa yàlla moo tax mu giñ ci laaye li mu doon giñ nag lan la dafa ni innal insaani wóor na ni nit yéefar lakanuudun weddikat la li rabbihi ñeel boromam ku jot dayoo ci bana weddi la bu ak weddeem doon dànk kon kenn du doon kaafir nit balaa weddi boromam ba doon kaafir weddi ga gu rëy rëy la kanuudun kafuurun yajhadu nicmatahu taala wa innahu te moom nit kat ala zalika la shahid ku seede la ala zalika ci loolu bu seetee boppam du ko mën a mi mukk dana ko waat ni moom moo mën a weddi ndax fa yàlla jaar ak moom nekkoon ndox su tuuti di doya di mu di ko musal ci lor yi di ko dundal di ko dooleel ba mu doon ponkal ba fa muy amee alal ak njaboot ba fa muy moomem réew ba fa muy woote ni yàlla la sax fa loola lépp bu ko seetoon dana xam ni nit weddikatu borom la dana ko seede wa innahu te moom nit la shadidun ku tar la ak cofeel li xubbil xayri ci bëgg gi mu bëgg alal alxayru mooy alal ju am solo xayr xam nga ci làkki arab mooy aw yu lu baax rek kon lépp la waaye nag baatu xayru arab beral na ko ay tàng alal ju am solo alal joo xam ni ju waree sa nay ju rëy la waloore loolu mooy xayr loolu moo tax Aïcha radiallahu anha ba benn waaye ci saxaaba yi dikkee diisoog moom ni ko man daal dama bëggoon def dénkaane battale ci sama alal ñu defal ma ci nangam sama gannaaw mu ne ko kam maalu ka sa alal ñaata la mu tudd ko ab nombaru alal am naa nangam ak nangam ak nangam ak nangam mu ne ko
mu ne ko utruku li ahlika fa inna hada innama qaala taala kutiba alaykum ida xadara ahadakum lmawt in taraka xayran alwasiyatu lilwalidayni wal aqrabin yàlla kat ba muy wax loolu dafa ni in taraka xayran su fekkee nit ki bu muy dee bàyyi na fi xayr maanaam alal bi bare kon na dénkaane battaleel ay wayjuram ak njegeñaalem loolu ci njëlbeenu lislaam la woon mu ni ko te yàlla xayru la wax te lii barewul bàyyil ko fi sa njaboot loolu la ko Aysa wax maanaam li ma ci bëgg wax mooy baatu xayru kon dana firi alal waaye nag alal ju bare moo lañ ci jublu moo tax wa innahu li xubbil xayri la shadid moom nit ku bëgg alal la daal alal ju am solo jooju afala yaalamu ndax du xam moom nit yéefar ida bu'thira ma fi lqubuuri bu ñu jaqee li nekk ci bàmmeel yi sulli ñu dee ñi comme ni mu waxoon ni wa axrajatil ardu asqaalaha wa xussila ma fi sudur te ñu biral li nekkoon ci xol yi ci ay pas-pas kéefar ak ngëm lu ca ne woon ci xol yi ñu feeñal ko bu yina wa uvrisa xussila ñu feeñal ko génnee ko inna rabbahum wër na ni seen borom ñoom bindee la xabirun ku xam la bihim ci ñoom yow ma idin bisu keroog tey jéet xam gi kay ba munu dundagul ak bi munu bindee bi nuy dund ba banuy dee musta dañ abba booba waaye nag foofa la ko ñëpp di nangoo ni la ay ndeke yàlla xam na lépp waaye tey bare na kuy def te defe yàlla yëgu ko moo tax njaaxum bu ne doomu aadama ñeme na koo def ndax dana dégg ñu naan yàlla xam na lu ne waaye ñaata xol a ko gëm dëgg ñaata xol ñoo am yaqin ni yàlla xam na lu ne bariwul de ay benn la yàlla na ci yàlla boole xam nga njaaxum yépp bu nit xamoon ni lu muy def nit ni moom rek ku am baat rek bu ko wóoroon ni ma ngi koy gis bu ko def mukk kon nag kay li am mooy desee gëm ni yàlla nga koy gis loolu nag la waaye booba nag mu ni seen boroom day ku leen xam la booba bis bu boobaa de kenn du weddi kenn du defee ni yàlla dafa leen a xamut waaye tey nag nan ko ba ndax waaye mën na gëm waaye mën na wedd seetuloo yow ma idin jooju lu muy jariñ mel na tey yàlla dafa xamul nit ñi kay démb nag xamoon na leen de waaye seetal waxi alquran inna rabbahum bihim yawma idin bisu keroog yàlla xam na leen de bu boobaa ñëpp d'accord ni yàlla xam na wuuteeg li ko jëkk ci wallahu aalam yal nañu yàlla baal bismillahi arrahmani arrahim